Écoutez l'histoire d'une étudiante américaine musulmane qui fait convertir 4 professeurs à l'islam racontée par Serigne Bassirou Mbacké. étudiante américaine boo xam dafa dugg ci diine islam li diine laaj mu di ko def léegi di muuru di julli di melokaan comportement ju yëpp mu yor am benn jàngalekat bu nekk ci université bi bañ gum bañ diine islam tax na bu ko gisee rek daf koy seere muy wax lu ko neex ci diine ji di ko lépp xale di calme rek bañ ko tontu. du ko tontu ba mu demee dem mënul ci moom dara mu tàmbali ko xañ ay points yi mu war a mën a moom lu mu ko mën a xañ dara ko xañ ba xale bi mujj dem ci direction bi ni leen kii dafa bañ sama diine ba àgg na ci points yi mu war a am sax dafa ma koy xañ ñu woo xale bi mu ñëw ñu woo jàngalekat yëpp woowaale jàngalekat bi ñu ko wax léegi ñu xale bi waxal mu ne dafa bañ sama diine ba points yi mu war a am sax dafa ma àgg dama ko xañ ñu ne waa jeew loolu mu daal di wax ba mu waxee lam ëmb feeñ mu wax ci diine ji lu ko neex wane ne daal baaxut nii la demee nii xale bii ni may itam nag bi ma daataan dugg ci diine la ma nekkoon laa leen di leeral ak ginnaaw bi ma ci duggee lan la diine def ci man bi mu koy leeral ñëpp jox ko itte di ko déglu ak doole jàngalekat boobu moom mer gedd daal di génn dem xale bi leeral ba génnee kayit yu mu bindoon jox leen ko ci man bi ma nekkagul ci diine li ma nekkoon ak ginnaaw bi ma ci duggee li diine def ci man bañ ko yóbboo jox leen ko ñu jàng ko bañ xëyee ñeenti jàngalekat jébbalu nañ ngir xale boobu moo lay xamal ne xaal bi bu àndeek xam-xam rek lu ne war naa mën a jàll waaye xam-xam kese jàllut xaalu kese jàllut ka ci ñàkk ñaari yëf nag taxul de sa war